asalaamaaleykum wa rahmatullah. kon ñu yëgeen ci yéen ci benn leeral muy nan ngay def ba filtrer yenn site bi, surtout ñi nga xam ne ñoo yor ay xale. Nga gis yenn site web yoo xam ne xam nga ne site web yi amul solo ci ñoom te bañ nga ñu ciy dugg parce que xale yi léegi parce que ñëpp a yor téléphone te mën nañ di dugg ci yenn site web yoo xam ne amul leen njariñ te yow doo ko yëg. léegi loolu nag mën ngaa filtrer ci sa wifi nga filtrer yenn site yi ba nga xam ne ñoom ñu ci mën a dugg. avant loolu nag ñu ngi sàkk ci képp koo xam ne yaa ngi door a gis suñu vidéo nga abonné te bës cloche notification bi ngir mën a jot bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko. loolu nag nga def ko lu simple da ngay ñëw ci Google Chrome bu la gën a jege, Google Chrome wala navigateur bu la gën a jege rek. par exemple boo ñëwee nii léegi fii nii yaa ngi bind code bi nii 192 point 168 point 1 point 1 nga entré. léegi fii nii comme li ma leen waxoon ci vidéo passé li ma leen waxoon fii nii par défaut no utilisateur use admin moo ci nekk. mot de passe bi fii nii bu fekkee mosoo ko changé admin moo ci nekk, bu fekkee mosoo ko changé nga def code bi nga changé, mais comme fii nii admin moo ci nekk par défaut nga def admin kon A D I non moo jëm de ngay def A D M I N nga bës connexion xaar fi du ñëw. léegi bu ñëwee nii par exemple comme bu ñëwee nii boo xoolee am nga possibilité ci sa modem boo xoolee fi yaa ngi am fi nii domicile, l'internet, réseau local, etc. mais boo ñëwee fi nii ci deuxième colonne bi ngay ñëw mooy fi mu bind l'internet nga cliquer foofu noonu. léegi boo xoolee fii ci côté gauche bi am nga fi statut DLM sécurité, etc. nga ñëw ci troisième ligne bi mooy sécurité nga cliquer nii. boo ñëwee foofu noonu yaa nga xool fii nii ci am nga fi deux possibilités mooy pare-feu ak critère de filtrage, foofu ngay dugg. léegi boo duggee fii nii boo xoolee fii boo bësee ci flèche bi nii am nga fi deux options, am nga liste noire am nga liste black. yow liste noire nga soxla parce que dafa am site boobu nga filtré wala ay site nga def ko liste noire. nga ñëw fii mu bind o nga cliquer fii, boo paree nga appliquer. léegi boo xoolee ba après fii nii bi ne ne vos données ont été enregistrées foofu noonu. léegi nga wàcc nii tuuti kon par exemple nii. léegi nga ñëw fii nga bind filtré nga def nii. léegi boo dikkee fii nag yow fii ngay bind no site bi nga bëgg a kii nii bi nga bëgg a filtré. mais fii no bi moom mën nga bind lu la neex par exemple ma def ni bu la neexee. mais fii nag boo ñëwee fii mu bind URL fii nii fii da ngay xool site boobu nga bëgg a filtré ni nga ko bindee. maam turu site boobu moom ngay bind fii nii par exemple fii boo xoolee nag site yi day am deux options. boo xoolee am na si yoo xam ne nii lay commencé 3W nga def point def turu site bi par exemple. am na si yoo xam ne du commencé noonu. am na si yoo xam ne boo xoolee même commencé as lay commencé TTP as deux phrases aussi deux points léegi nga door a def fii ni turu site bi. boo ko defee pare nga appliquer. léegi boo xoolee bind nañ foo données ont été enregistrées. léegi c'est site bi moom képp koo xam ne sax wifi lay connecté mën naa visiter bépp site ba mu des site bii kese. bu fekkee da nga bëgg a yokk beneen site tamit nan nga ñëwaat da ngay ñëwaat fii nii créer un nouvel élément. nga ñëw fii nii nga bind benn nom fii nii comme nom site bi bu la neexee par exemple comme nii li ma ko waxee woon léegi. daal di ñëwaat fii nii xool turu site bi comme site bi ban kii nga mën a def pour nan ngay duggee ci site boobu noonu par exemple nga def nii comme def noonu appliqué. waaw tey bii leen andi woon benn leeral bii leen andi woon di sàkku ci yéen ñëpp na ngeen abonné te bës cloche notification bi ngir mën a jot bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko.